jërë ngeen jëf ci teewlu bi mbokk internet yu 5M TV Sénégal. Medina Gounass ñeenti doomu aadama ñoo daal di am ay gaañu gaañu ci accident boobee nga xam ni ab moto moo ko daal di def accident bu metti la ca alxamis bi ñu ni ci ngoon la amee ca Medina Gounass ginnaaw si dëkk bu sell boobee nekk ca Dakar. mbir mi nag ma nga am ca booru kon 19h ci guddi ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci suñu natango yi di waa agence de presse sénégalaise di APS ñeenti ñu ni ci doomu aadama yi kon foofee ca bile accident daal dinañu am ay gaañu gaañu yu metti nag ginnaaw woo nañu sapeur pompier ngir nag ñu daal di leen di ñëw dimbali leen ca noonu lañ leen jël si yóbbu leen daal di leen yóbbu kon ca bërëb bu fajukaay bu Medina Gounass ñu ni kon lu nu mel sax dinañ ci dellusiwaat si ngir mën a xool ñoom fan lañu daal di mujj ginnaaw plainte bi nga xam ni Mame Matar Gueye mi jiite ONG Jamra daal di na ko def rek kii di Mia Guissé moom Mia Guissé nag ginnaaw kon ba mu wujjee division spéciale bu cybercriminalité nag daal di nay dellusiwaat kon di rek wax askan wi rawatina fans yi ñi ñu ko jàppale message yëpp gis na ko ginnaaw sax cant ak ngërëm li ca page Instagram moom la ko jaarale di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ni jàppale nañu ko ci rek histoire bi fi amoon ñeel convocation bi nga xam ni rek kon Mame Matar Gueye yónnee woon na ko waykat bi di rek Mia Guissé rawatina kàddu yi nga xam ni yëkkati woon na ko ci benn concert ba mu doon amal loolee nag moo waxaloon kon mu porté woon ko plainte. Alioune Tine daal di xamal njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir mu dem foofii nag ca G20 ak ca BRICS ak ONU ngir rek daal di laaj place Afrique ak Sénégal foofee moom nag rafetlu na kon jëm ci wàllu taxawaay bi ñu amal ci. Diplomatie ak lépp loo xam ne dafa jom ci taxawaay bi foofee ca bitim réew ginnaaw gi mu ni njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Faye rôle bi muy daal di joué ci loole am na solo rawatina ilimoonu jëwriñ yi Ousmane Sonko fii ci biir réew mi mu jàpp kon ni nag kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye la mu war a def mooy jaay rek kon Sénégal yeneen réew yi daal di leen ko jaay jom nag ci suñu rek réforme yi ak li nga xam ne am nañu ko rawatina suñu ndawu politique yi ak lépp loo xam ne tey ji ñoom teg nañu ko fii ba yegg si rek fii ci nguur gi loole yëpp mën nañ cee charmer kon wala rek daal di wane fësal li ñu mën ak ni ñu amee yeneen i réew ginnaaw mu ne Ousmane Sonko mi nga xam ne nag place ba muy occupé am na solo itam bu baax loole mën na cee gagné lu bare rawatina gouvernance bi fii ci Sénégal ak fépp ci yeneen i réew tax na mu leen di woo kon ñu dem foofee ca G20 ak ca BRICS ginnaaw ONU ngir nag laaj rek place su Afrique wala Sénégal kon yeneen i réew ginnaaw taxawaay bi nga xam ni am nañ ko fa.